salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen balu xaq ñaan borom bi subhanahu wa taala mu wala ñu jëggal xadis yi yow mi dafay wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ummati hadihi ummatun marxuma laysa alayha cadabun fi alaxira cadabuha fi dunya alfitanu والزلازل والقتل. الراوي أبو موسى الأشعري المحدث الألباني المصدر صحيح أبي داود. xadis bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeetu yërmande la amuñu mbugal gu leen di xaar yowmal qiyaama seenu ko mbugal fii la ci àdduna te muy fitna yi ak yëngu-yëngu suuf yi ak bakkan yu rot. xadis bi Abu Musa al Ashari moo ko solo ndax yàlla boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xeetam bi xeetu yërmande la. xeet wi nag yenn boroom xam-xam yi ne mooy ñam doon dundal ci saxaaba yi waaye bu ñu xeetu yonent bi kenn du ko yamale ci benn fatra ñi ñëw ci gannaawam ñëpp ba yàlla di wal bëfti bi ñëpp ci xeetam lañu mën a xeet googu nag xeetu yërmande la. ña tax muy wax nag mooy jullit ya bu ko defee jullit yee tax ñu naan xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag ñoom yàlla du leen bëggal ëllëg yawmal qiyaama ndax yàlla ñu mën a am yaakaar dajeek yërmandeem bokk incha allah taala yan nañ ko yàlla defar ko mboolem jullit seenu mbëggal fii lañ koy jëlee ci àdduna kon mooy tekki li yonent bi doon wax naan àdduna mooy safaray jullit yi aljanna yéefar. mbëggal yi mooy lan mooy fitna yi am fitna yi coow yeeg dégg nga xët-xët yeeg ya ci aju jote yeeg dégg nga xol yi jóg yeeg yooyu yëpp xeetu fitna la ak dégâts yi am ci àdduna bi guerre yeeg yëpp ay fitna la ak li nga xam ne mooy tremblement de terre mooy yëngu-yëngu suuf yi yooyu ci seenu mbugal la bokk. bi ngi yëngatu Turquie depuis barki démb ñi fa faatu ñëpp yal na leen yàlla jéggal ñi ca des yal na leen yàlla taxaw te wottel leen leneen lu gën ci ñoom incha allahu taala. yàlla xakim la lu def rek am na lu tax yal na yàlla woyofal tiis wi ci seen kaw. beneen bi mooy rey bakken yi rot yooyu yëpp ci seen fitna la bokk. kon daal liñ ciy déggee ñun mun nañu am yaakaar ne jafe-jafe yi ñuy jànkonteel fii ci àdduna mooy sunu mbugal ëllëg ñu mën a dajeeg suñu yërmande yàlla maanaam suñu jot la ci aljanna yan ñu ko yàlla defal. qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.